Ibu, moy de lay man dama xaw bari kessa day fone dama sante te sante ba du ko genn ci souf lamp rek par sol ko ni buma def lay dama bari kessa ibu dama bari kessa way da nga sañse waaw bu rek bege mi ba kay ta xana xamoo xet sedday gëna bon ci aduna ñi day fone xelu tangay dana xet tangay dafa may xetu sedday mo do ko du sangu sa fokk ku do sa fokk wal sey bokotan bu amu sa say bokotane raw bu jogu fu sa pokk ye raw kaldu barki muhammad na xaso den sangu se day den sang wala ngeen raxaseni pokki ku ci am jeuker te ragal ndox bu yoboko te la tas ku ci am jeuker te ragal ndox bu yoboko te ku ci am jabat tamit ragal ndox bu yoboko te la ñaan baat xulo parce que se day day genn se day sey yep se day la yeggu bo xasewé se jabat day xam nga xaso nga forox sa jeuker xam nga forox ko te raxaseni pokki te la raxase carton yi goor yi se raxase carton tire bi jigeen diko foot se day du ibu mo jël way man dama xaw bari kessa day fone dama sante te sante ba du ko genn ci souf lamp rek par sol ko ni buma def lay dama bari kessa ibu dama bari kessa way da nga sañse waaw bu rek bege mi ba kay ta xana xamoo xetu sedday gëna bon ci aduna ñi day fone xelu tangay dana xetu tangay dafa may xetu sedday mo do ko du sangu sa fokk ku do sa fokk wal sey bokotan bu amu sa say bokotane raw bu jogu fu sa pokk ye raw kaldu barki muhammad na xaso den sangu se day den sang wala ngeen raxaseni pokk yi ku ci am jeuker te ragal ndox bu yoboko te la tas ku ci am jeuker te ragal ndox bu yoboko te ku ci am jabat tamit ragal ndox bu yoboko te la ñaan baat xulo parce que se day day genn se day sey yep se day la yeggu bo xasewé sa jabat day xam nga xaso nga forox sa jeuker xam nga forox ko te raxaseni pokk yi te raxase carton yi goor yi se raxase carton tire bi jigeen diko foot se day du